ku wérul du liggéey ba am lu muy jox njabootam. ku wérul du jaamu yàlla kon nit ki boo ko dimbalee ba mu wér di jaamu yàlla. defe naa di ci am tuyaaba. asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen ñuy suivre seen chaîne sama xalaat ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen fàttali yéen ngi seen programme huile essentielle de la semaine huile essentielle de la semaine nag rubrique bu bees bu ñu commencé la professeur bëgg a ñëw ci huile yu bari yoo xamante ni am nañ ñu leen di jëfandikoo ci wàllum wér-gu-yaram donte huile essentielle nag lu fi maam lu nit ñi desee découvrir bu baax la moo tax sax mooy objectif vidéo yi pour nit ñi xam ne mi ngi fi am na fi dañ ko fiy jaay ci dëkk bi te dañ koy jëfandikoo ci faj muy itam loo xam ne léeg-léeg mën na gën a yomb sax dem di uti ay xob ak ay demee noonu. professeur nag comme ni ngeen ko xamee mooy borom bëgg bi yow nekk tradipraticien nekk fële ci diwaanu Kër Massar ñi nga xam ne bëgg nañ koo seeti mën nañoo jokkoo moom ci numéro WhatsApp bi nekk ci écran suuf écran voilà. professeur ginnaaw bi ñu la nuyoo di la ziar tey nag bëggoon nañ xam ban huile essentielle nga ñu indil ak huile essentielle boobu yan njariñ la am ci wàllum wér-gu-yaram ak nuñ koy jëfandikoo. salaamaaleykum wa rahmatullah sëñ Pape maa ngi lay nuyu di la ziar. di nuyu mbokku internet yëpp. comme ni nga ko waxee rek ci huile essentielle ñu ngi ci naa bi mooy 3e ou 4e vidéo. huile essentielle bi ñu leen indil tey nag mooy huile essentielle citron. mooy limon. comme ni nga ko waxee rek huile essentielle moom commencé na am Sénégal léegi bu njëkk moom ñu bëri xamuñu ko woon. te ba léegi sax ni ñu ko war a xamee des na. parce que boo nee huile rek ñoom dañuy yaakaar ni diwlin la fekk demeewul noonu. donc defoon nañ ci vidéo ci pour expliquer lan mooy huile essentielle. ku demaat ci vidéo boobu di nga comprendre bu baax a baax. léegi huile essentielle citron nag lañu indi woon lan mooy njëriñam. njëriñ yi mooy pap bokk na ci day renforcer le système immunitaire ci doomu aadama bi. day defar lu mel ni foie. baax na ci lu mel ni fatiguement général ou fatiguement boobu mënti xam rek baax na ci. mais tamit day jouer ci li ñuy wax perte de poids. moom it baax na ci lu mel noonu. day jouer ci tamit li ñuy wax ay vomissement maa koo xam ni day wàcc bu bari. su koy jël yàlla mën na ko saafara. donc mu nekk loo xamante ni moom antiviral la baax na ci lépp loo xam ne ay virus la ak yu demee noonu. te yooyu suñu waxee virus rek mooy yi nga xamante ni day dugg ci wàllu comme coronavirus ak yu demee noonu. ay antifongique la antibactérien la. aussi antiseptique la. donc yooyu yëpp da ciy def ci usé bu baax. donc bu fekkee koo xamante ni buy tukki di neer. moom it huile essentielle boobu baax na ci. mooy mal de voyage lañ ko tuddee xaw ma def naa. mal de transport. lu mel ni hépatite. moom it baax na ci. huile essentielle baax na ci hépatite B. moom it day nekk détoxifiant la aussi day dindi wàllu lu mel ni posan ci yaram ak yu demee noonu daal ay saleté yi nekk ci yaram. lu mel ni wàllu grippe. aussi muy ay genre soj ak yu demee noonu. baax na ci. donc lu mel ni prévention la aussi ci des maladies épidémiques. maanaam tey bu nee feebar am na ci dëkk bi feebar buy wàlle. te am na ko xam ne dalagu la yow. sooy utiliser huile essentielle de citron boobu yàlla mën naa def feebar boobu du la dal. bu la dalee da nga neex a faj. lu mel ni comme coronavirus yi fi amoon. lu mel ni épidémie rhume mooy soj. wala ay grippe. donc genre feebar yooyu. moom it baax na ci bu fekkee dafa lu mel ni épidémie la am. su fekkee du épidémie baax na ci. épidémie mooy feebar buy wàlle. bu nekk ci dëkk exemple di wàlle exemple. donc balay egsi ci yow. soo mënee def prévention yooyu baax na. donc da ciy baax na. baax na ci tamit ci li ñuy wax hypertension artérielle. ñi nga xamante ni am nañ tension. suñ mënee di utiliser huile essentielle de citron aussi. baax na ci ñoom. ñi nga xam ne dañuy amee stress aussi. huile essentielle de citron baax na ci. ñi nga xam ne dañuy amee tànk yu des jambes lourdes tànk yu diis. tànk yi maanaam tànk yi day mel ni deret ji dawul ci biir wala yu demee noonu. day sadd ak yu demee noonu. su boobaa ñoom dañ ko def sous forme de massage. dañuy jël huile essentielle bi. wut benn huile d'olive wala yu demee noonu. toqal ko ci. jaxase ko ci di ko def sous forme de massage. mën naa nag karité wala. waaw mën naa nag karité bu la neexee waaw. donc mën ko def massage. donc karité xam nga karité huile la presque. parce que lu nii tàngee day nekk huile. waaw donc day mën a ànd ak moom. donc lu mel ni karité lu mel ni huile coco huile de yaa xam ne huile boo bëgg daal. huile végétale bu niin rek. mën nga koo booleeg moom boo am rek bu la gën a jege. lu mel ni hémorroïde aussi baax na ci. huile essentielle citron bi baax na ci. lu mel ni obésité. ak surpoids aussi. genre yooyu moom it baax na ci. donc yooyu day nekk loo xamante ni di utiliser huile essentielle da ci baax. léegi ni ñu koy utiliser nag mooy comme ni ñu waxoon rek Pape. huile essentielle moom par toq ngay jël.
benn toq ba ñaari toq mais dañ koy diluer duñ ko jël noonu su la neexee nga jël lu mel ni sa benn kuddu lem toqal ci ñaari toq naan wala nga jël sa benn beeku suukar jël toqal si ñaari toq naan wala nga jël loo xam ne daal da nga ko ciy toqal ñaari toq naan wala benn toq xaw ma di nga comprendre wala déet maanaam ni ñu koy utiliser bu la neexee sax nga jël sa ndox ni demi kaasu ataaya kaas tuuti rek wala du sax egg digg nga toqal ci ñaari toq yëngal naan waaw mais daal dañuy bañ muy utiliser ko moom dong noonu am loo ko booleel daal waaw il faut am loo ko booleel daal waaw am loo ko booleel bu dee tubaab bi sax am na yoo xam ne bu ñuy naan garab ci yenn feebar yi dañ koy def moom garab gi la ñuy boole wala yu demee noonu bu dee ko sant si sax mën na ko def ci mburóom sax lekk waaw kay waaw donc noonu lay demee léegi mu nekk te huile boo xam ne dañ koy déconseillé maanaam jigéen ñi nga xam ne dafa nekk en état de grossesse te amagul 3 mois wala ba ci 3 premiers mois yi bi doog a ëmb ba bi muy am 3 mois diggante boobu bu mu fi utiliser huile essentielle donc su paree nag par mën na ko utiliser mais 3 premiers mois yi moom ki nekk en état de grossesse bu mu ko jël daal voilà d'accord donc loolu daal mooy njariñal huile essentielle loolu yaakaar naa leer na te ku dem ci jaaykat yi nga xam ne dañuy nekk boutique yi jaay huile essentielle waaw am nañ ko bu dee ku dëkk zone parcelle bi case ba def na benn boutique bu ma fa gis boo xam ne ci ñi jaay téléphone yi foofu waaw boo jógee ci rond point bi nii fi UBA bi nekk nga mel ni ku continuer di toppandi ko jëm pont ba sa droite fi ñi jaay téléphone yi am na benn boutique bu fa nekk boo xam ni huile essentielle ay yooyu waaw affaire yu naturel ay lem ay yooyu la lay jaay ay plante médicinales yi am ne xob yi wow la xeet yooyu daal xabaru sawda ay voilà yooyu daal lay jaay quoi ay parfum ba gi demee noonu waaw xeet gooyu nga xam daal nit ñi lañ koy utiliser yu si bio waaw yooyu lay faral di jaay moom am na ko d'accord xam naa ne parfois am ñu ma koy laaj nga mën jaayi ma ko numéro Mariétou laa leen di jox yooyu mais xam naa xool yenn numéro yi su ma ko amee tamit ëttu nature n'est-ce pas moom waaw ëttu nature day jaay yooyu moom waaw boo wëree si internet da nga koy gis moom day jaay yooyu te ñoom dañuy livrer sax dañuy livraison yëpp la ñuy def waaw ku baax la macha allah ku jigéen bu man góor daal bëgg non kooku dafa moom xam nga sax nit dafa baax nit buy liggéey tam mu bëgg ko waaw dafa bëgg Mariétou dafa bëgg loolu te li ma la ciy war a wax ci Mariétou mooy dafa jóge Canada defe naa Canada la suma juuma bàyyi ay études bàyyi lépp ñëw pour investir ci Sénégal waaw moom te ku passion la quoi passion la da ko bëgg yàlla def nag bi ñuy xamante maak moom ñi nga xamante woon ci ay foire ak yu demee noonu yàlla def daal xam nga tamit nit bu neexee digal rek mën na réussir waaw bien sûr waaw yàlla daf yu bëri daka daan jënd yi di ñëw ma gis ni loolu day metti ñuy waxtaan ma fay dem ñuy kii xam nga ba yàlla def ñu def ay formation ay saabu yëpp da koy defar léegi lu bëri 90% yi muy liggéey léegi moom moo koy defaral boppam loolu laa ko doon conseillé ba finalement ci loolu la nekk loolu nag lu baax la macha allah sant yàlla donc yu mel noonu dañoo jar a jàppale day jar a jàppale te tamit day yóbbu Sénégal fu nekk moom day dem tukki ci salon international yi yëpp mais image yu Sénégal lay wane donc kooku jar na di jàppale te moom sax nit ñi dese nañ ko xam bu baax waaw joxe nañ yëngutu si kii waaw mais ñu bari dese nañ ko xam dañ ko xam comme passion la ci affaire bio produit bio yi ku baax la ku sérieux la te jigéen la vraiment daal moom macha allah man mi ko xam moom xam naa ne moo tax ñu bëri moom rek laa leen di booleel di jox seen waaw te bu dee livre rek am na page Facebook waaw am na tam site internet site internet ak yëpp am na tapé ëttu nature da nga koy gis waaw da nga koy gis waaw am na yëpp moom dafa organisé moom yooyu yëpp am na ko si gis naa ko mbokki Sénégal ak di ko wër professeur Ousmane Ndiaye borom Bouga Bio nekk itam tradipraticien boo xam ne ñëpp ràññee nañ ko fii ci réewum Sénégal moo leen indil ay saabu yoo xam ne dafay dindi li nga xam ne moom moo di cat waaye itam di tëjji ay buntu wërsëg saabu yi nag nekk na ay saabu yoo xam ne nag bis boo ko sangoo lépp loo xam ne cat la ci sa yaram dafay daal di deñ ba seet wécc boole ci itam saabu boo xam ne nag dafay daal di tëjji say buntu wërsëg ku ne xam ne ne nag cat bu la toppee pour nga téewub koom dafay daal di nekk loo xam ne jafe-jafe lay doon ndaxte itam ñu bëri ñi ngi am ay gàllankoor te am ay jafe-jafe waaye itam teg ci jaaxle lool waaye itam li ko waral du leen lu dul cat ba tax na daal professeur Ousmane Ndiaye nekk tradipraticien boo xam ne ñëpp nangul nañ ko xarañteefam moo leen indi li yooyu le saabu li ci gën a neex nag mën nga ko sangoo fépp te day dal di tijji say buntu wërsëg teg ci itam tàqale la lépp loo xam ne nag cat la ba lépp loo xam ne da nga ko yóotu nag nga mën cee jot képp koo xam ne nag bëgg nga ci yooyu le saabu nag mën ngaa jokkoo ki nga xam ne moom moo di professeur Ousmane Ndiaye ci 77 536 83 85 mbokk yi nag li ci gën a neex moo di savon bi ñu ngi koy jaayee ñaari junni maanaam 10 000 francs rek nga daal di tàggalikook lépp loo xam ne jafe-jafe àdduna la
ko am na ko ay jamono dama ko doon gis yaakaar naa 2STV man laa ko ci ko gis. ok je crois 2STV dañ ko mos a invité waaw wóor xaw na yàgg nag. dama doon def ay émission di expliquer. mais daal vraiment ku bëgg li muy def la bëgg li muy def ko jàppale ko mérito la. voilà macha xam nga nit moom bu nekkee Europe. am yenn possibilités yi bàyyi ko ñëw fii rek kooku amatul luñ ko njukkal quoi. bëgg na réewam. waaw Sénégal nag yàlla dañoo defal loolu quoi. ñun fu ñu nekk ci àdduna Sénégal moo ñu ko gënal. ak lu ñu fa mënti am Sénégal moo ñu koy gënal quoi. fii ak ñi bu ñu amee ay pexe fii rek dañuy ñibbisi mais ñu bëri ñibbisi wuñu. parce que la ñuy def foofu. mënuñu ko def fii. bis bu ñu ko mënee def fii rek dañuy ñibbisi. Effectivement voilà loolu la mais ñu si bëri malheureusement li ñuy liggéey foofu. bu ñëwee fi mënuñu ko dupliquer. te boo ñëwaatee après pour nga am fi tam la ngay gagné foofu nga mën ko gagné fii mën na nekk. dañuy préféré nekk foofu liggéey di ñëw vacances. effectivement mais ku ci am possibilité la ngay am foofu nga mën kaa am fii. moom kenn du leen kenn du leen anam. Sénégal moom jàmbaar la yàlla defal nañ loolu quoi. yàlla baax na yàlla def jàmm rek. amiin amiin jàmm tam ci la lépp xaj. waaye yàlla daal yàlla na saxal jàmm yi musal ñu ci politiciens seen ay. musal ñu tam ci président yi fiy falu seen ay. musal ñu ci président bii fi nekk. ci ayam yàlla nañ ci yàlla musal ñun daal nañuy xam jàmm ayam moom yàlla nañ ci yàlla musal. amiin voilà yàlla loolu yomb na ko yàlla nañ ko defal ci barke yonante bi sallallahu alayhi wa sallam parce que réew mi dafa ndaw. waaw ñëpp nekk ay mbokk ñëpp benn lañ. koo topp rek am na ko mbokk ak keneen. waaw kon jàmm rek moo fi xaj. même bu ñuy xuloo di coow dafay affaire mais nañ am jàmm. li xam jàmm rek. voilà fitna moom yàlla li mu ci wax rek ak yonent sallallahu alayhi wasallam li mu ci wax doy na. fitna li ci yonent bi wax doy na. war na tax kenn du ko jéem a attiser. waaw parce que fitna moom baaxul ci kenn. du kii ko créé du kii koy subir baaxul ci kenn. te réccu rek lay boo demee mag ñi dañ la ko daan jàngal. ci fitna. maanaam tey Pape xam nga ñun sax ñu ngi def erreur. waaw ñu ngi def erreur bu mag nag ci vidéo yi. parce que erreur yi mooy bu ñu ne toogee rek ne suñu yoon nekkul ci politique bi wala ne suñu yoon nekkul ci lee. waaw li nga wax mooy am bis bu fitna amee. daf ñuy concerné. ndax dootu ñu vidéo. concerné suñuy njaboot. xam nga lu ma léegi nag mag ñi dañ daan wax ne artu moo gën. àtte waaw ba pare ñu lay wax ni. dina daan mag ñi dañ la daan léebloo. maanaam xam nga ñun suñu tradition lañ bàyyi. waaw. mais lu bëri dañ la ko daan léeb lu jàngal ci léeb oralité waaw exemple xam nga doon nañ la nettali fas wa xarma meer ba góor ga mbaam ma ba ku nekk ne sama yoon nekku ci ñaari si ndax yi doon xeex ku ne ni sama yoon nekku ci nag mu ni sama yoon nekku ci bëy mu ni sama yoon nekku ci xar mu ni sama yoon nekku ci meer bi mu ni sama yoon nekku ci fas wi mu ni sama yoon nekku ci ñaari si ndax la effectivement seen yoon nekku ci mais ñaari si ndax ya ba ñuy xeex ba daanu ca taal ba néeg ba tàkk te màgget ga ma nga woon ca néeg ba ba néeg ba tàkkee mag ma deewaale ndax màgget loolu mu woon génn néeg bi lakk ci kawam bi néeg bi lakkee ci kawam xam nga moom mi ngi doon seetaan dèjà di fitna ñëw na léegi gaañu na ñu ne nañ ko tàggee ji booba jamono demewul nii ñu jël fas war dawal du wër ci tàggee dëkk yi tàgge ñëw jox ndox mu naan mu dee tooy fas yu dee waaw dëj ba ñu rey nag mi ni woon sama yoon nekku ci ñu ray ko 3e jour ñu indi xarma ñu demaat une semaine béy ba ñu kiyaat ko gis nga c'est-à-dire ñani woon suñu yoon nekku ci ñëpp seen yoon mujj na cee nekk booba mujj na waxuma sax yéen nekk ci waaye mujj nañoo dee kon nag suñu yoon a gis kon nag gis nga moo tax maa ne wala maa la réew mi ñun dañ cee am wàll tamit c'est-à-dire que dañ koo dénk nit rek mais ñoo ko moom bu kenn seetaan daal waaw kay bu kenn seetaan ku nekk loo mën a xam luy def jàmm rek nga def ko loo mën a wax waaw lii di jàmm lii indi nga indi jàmm voilà c'est vrai te nag ki nekk ci bopp réew mooy premier responsabilité ci loolu waaw kay ci loolu dafa am benn mag bu ma mës di waxal ma ne ko ak xale yi de tere mu te baal mu gis mun ma déedéet loolu wóorul mu wóorul koo xam ne bu gisee nga gis mun ma tereel rek même bu gisee nga continuer li tere waaw parce que xale tey sa doom boo ko teree mën nga baal mu gis tey bu dammee exemple kuy faji kuy jënd ordonnance waaw yaay mujj di kii nee na koo xam ne bu gisee nga gis ko muy tëb fii nga naan tere bàyyil sa tëb bi muy kon bàyyil nga ne bàyyil naa ko bàyyi waaw mi ngi noonu dafa am benn xis kii bu ma doon déglu def naa Alioune Sall moo ko nettali ne benn histoire gars yi da nga naan xista ñu jàppee ni xista mooy loo xam ne ab yonente ko doon non loolu du xista da ngay si commentaire am na nga benn xista waaj na non loolu du xista xaw ma lan li commentaire ma ne kii daal comprendre xista mooy benn histoire rek waaw benn histoire rek mu Alioune Sall doon nettali defe naa Oustaz Alioune Sall mu ni dafa am koo xam ne dafa màgg gis bët bi pat tuuru
mu laaj yaay ji lan moo tuur sama bët bi yaay ci ne ko bi nga nekkee xale de ñuy léttu nga yoroon ràbb gi saa boo ko nangoo nga jooy ma mujj bàyyi ko yow parce que daanook ràbb bi mu ci la sa buut yow mu ni ko nag yaa ma toll parce que su ma ko nangoo nga jooy rek du wax parce que boo ko nangoon ma jooy benn yoon pare naa ci waaw kon ma xam ne jooy moom du ma continuer di jooy ma nekkee xale ba léegi waaw jooyee gënoon quoi waaw léegi nag nga seetaan bëgg lu ma neex ba far tey lii daal donc mais gis nga mi ngi noonu donc am na nga xam ne boo seetaanee rek la cay topp mooy gën a garaaw jooy xale moo gën jooy mag waaw dëgg la kon nag ñun nag toll nañ foo xam ne au moins dañoo nekk xale comme liñ ne rek lu am tam lu minimum mooy nga naqarlu ko sa xol mooy am lii am ci dëkk Macky Sall tamit moom suñuy njaboot ñi bëri la naqari seen xol ba mi naqari man de li naqari nga ma sama xol parce que su ma sañoon bàyyi élection yi am Sénégal tànn ki ñu bëgg mu jiite leen moom mu dem ci jàmm mu jéem ci jàmm ñu jeex le 25 bi wax jeex yi jàll ci leneen liggéey voilà moo tax li mu def man neexu ma naqari xam fu muy mujj léegi leneen li si topp mooy bu la nga naqarlu ko soxol mooy nga dénoncé ko c'est ça làmmiñ leneen li mooy nga jëf ko am nañ possibilité naqaru nañ ko suñu xol possibilité wax ni nga wax nañ ko beneen moo si des élection bu jotee ñu voté sanctionné ko jeex na loolu mooy ñetti ma ci xam jeex na bu ñëpp defee rek jàmm si jàmm lépp nag ci jàmm waaw incha allah waaw li ma doon wax fii rek moom la Serigne Babacar Sy doon wax ñaari carte la yaakaar naa doon nga ko rappelé sa courant sax su ma juum benn bi mooy sa làmmiñ benn bi mooy sa bulletin demal voter sa bulletin ki nga bëgg sa làmmiñ nga téye bul xas kenn bul xas kenn waaw jàmm nañ ñooy bi mooy dernière vidéo semaine bi ñu leen di jox rendez-vous incha allah ba semaine prochaine kon professeur ñu ngi lay bàyyi nga tàggatoo ñu tëjee ko vidéo waaw sëñ Pape ñu ngi lay nuyu di la ziar di jox rendez-vous gaañ yi semaine prochaine la semaine prochaine nag vidéo yi dina doy waar koo bañ a raté moom te Pape yaa ngi ni ma naa kon surprise naa bàyyi noonu parce que am na loo wax naa ci waxtaane dëgg la donc nañ ko def surprise loolu moom dina doy waar moom incha allah yeneen facette Ousmane Ndiaye liñ bëgg nit ñi xam ko waaw parce que professeur Ousmane Ndiaye daa am yeneen facette te tam yooyu tam nit ñi dañ ko war a découvrir yaa ngi koy nëbb boobu ba léegi mais nag am na ñoo xam ne xaw nañoo ñu ngi koy laaj ñi ngi naan professeur voilà détaillé yeneen affaire yi ñu xam ndax ci lii doo ngay liggéey wala léegi ngay liggéey wala léegi vidéo yi di ñëw semaine bii di ñëw bëgg nañ jël partie yi nga xam si day laal sa liggéey benn par benn ñu def ci ay vidéo même bu dee dafa am produit yi ngay utiliser yooyu yëpp bëgg nañ produit bu ne ñu defal ko vidéo boppam même bu xajul ci semaine bi ñu def ko 2 semaines incha allah produit yëpp bu nekk ñu nga wax ñu lan lay jariñ ak nan ngay def ba am ko yow pour tam nit ñi def baax ñu xam loolu waaw parce que xam boo xamee dootoo sonn effectivement waaw loolu incha allah dinañ ko def produit yëpp bu nekk nga ñëw fii téye ko présenté ñu ko wax ñu mooy lan lu muy jariñ nan lañ koy jëfandikoo ak yow nan ko koy wute maanaam li si li nga ci mën a wax quoi dina am secret yoo xam doo ko mën a mais pour nit ñi xam rek coono bi nga si daj ci liggéey bi ak yu demee noonu quoi ak tam yeneen facettes yi nga xam dañ ciy yëngatu na yeneen domaines yooyu yëngatu yu bokkul ak plante yi kese loolu tam bëgg nañ ñi xam lan la incha allah rabbi d'accord dina doy waar kon waaye yàlla baax na incha allah jërëjëf sëñ Pape ñu ngi lay nuyu di la ziara di ñaan yàlla rek yàlla may ñu fekke ko yàlla may ñu buñ ko fekkee ñu tal ko amiin waaw parce que mag ñi dañ daan ñaan ni fekke rek doyul waaye fekke gu ànd ak tal dëgg la fekke gu ànd ak tal gu ànd ak mën dëgg la waaw yooyu daal bu ñu ko yàlla defalee moom dinañ ko sant bu baax dëgg la defee ñu ngi sant ñëpp nag di nuyu ñëpp dëgg la di leen jéggalu nag ci kàddu yi wasalaamaaleykum wa rahmatullah aleykum asalaam wa rahmatullah